ndeysaan tabarkàlla Sëriñ Moustapha bi Senghor di defaraat parti bi nag war ko tudde PS ba ñu def congrès ba noppi tudd PS Sëriñ Moustapha di Senghor daal bu bëggoon a am chance daf ci yokk beneen S muy PSS waaw bu ko defee àqu Cheikh Tidiane wàcc leen ba faw waaye tànk defuñu ko àqam du leen wàcc ndax xam naa jib ko turandoo waaw lu dul jaxase leen ñoom ñëpp du ko def ah waaye man defe woon naa dafa koy tudde PSS benn yoon moom mu ni PS rek yem ca képp ndeysaan moo tax bi mu bàyyee ba bàyyi daal di wax ni naa ñëw seet si ko jaare ko nag ca protocole présidence Moustapha Niasse ni ma c'est politique dafa bëgg ñu yëg ko ñu yëg ni woon na la te dafay wax ak yow ma ne ko moom ku xam politique la wallaay ndeysaan ma ñëw nag seet si ko ma nga triste lool ni ma ah man dama bëggoon toog fii wante dàq nañu ma ne ko yaa dàq sa bopp dama bëggoon toog fii liggéey wante dàq nañu ma maa ngi dem ma ne ko yaa dàq sa bopp ne boo toogoon ku ne nga def ko face ma ne ko kenn du la mënal dara yàlla xam na ko ndeysaan waaye rekk moom daal li gën te moo gën daal mooy yàlla musal nu rekk